Muhammadin al-Makin wa ala alihi wa sahbihi ahlu ridwan wa tamkin. Mbokk yi ñuy seetaan fii ci Tawfekh Murid Sadikh ñu ngi leen di ziara bu baax a baax waaye it di leen dalalaat ci seen émission màggal gi di jégluwaat bu baax a baax ci retard yi nga xamee ne amee woon nañ ko mu mel ni doon nekk safar gi teru moo teewoon ñu def ko waaye ñu ngi koy jégluwaat mboolem koo xam ni yaa ngi suivre vidéo yi ci noonee rek ci la ñuy duggee ci li nga xamee ni mooy thème bi waaye it di leen présenter suñu invité ñu koy wax Mouhamed Seck nekk ci suñu càmm waaye it ñu war a waxtaane lu am solo muy dem gi nga xamee ni borom Tuubaa dem na ko ci géej kon duñ def lenn lu dul jox Mouhamed Seck mu daal di nuyoo. xarajtu yowma sabti saamin asar li xidmati lmuxtaari fi sahri safar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nu ngi nuyu ñëpp tey ñuy képp koo xamante ni mu ngi seetaan ak képp koo xamante ni yaa ngi topp émission bi waaye di jaajëfal borom Tawfekh kii nga xamante ni invité gi mu ne invité bismillah. kon mu mel ni duñu def lenn lu dul door thème bi waaye it di ñëw ci safar gi nga xamee ni fi mu ne murit boo gis mi ngi bég belli ndax weeru safar bi teru na dañ ciy wax sax naan safar bu xasee ba teru nit waratu la mer xol yi dañoo war di bég mboolem koo xam ne da ngaa doonoon koo xam ne dañ laa tooñoon mbaa nga tooñ da ngay daal di bale kon mu doon mbégum murit yi daal kon ci noonee la ñuy dugg see lan moo waral mbég mi lu ko waral borom Tuubaa moo génn dem fan ak ñan lan moo taxoon mu génn kon Mouhamed Seck bëgg nañ loolu it ñu am ci leeral. waaw macha allah Serigne Saliou borom Tawfekh li nga laaj am na solo lool muy sabab bi nga xamante ni Serigne Touba moo doon génn waaye moom ku tedd gi dafa wax ni li tax mu génn ñett yi dong la. daa bëgg suñu borom daa na ma yokk ay maqaamaam. waaye yëkkati ay darajaam. waaye bi ci des mooy mu ràmm xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ëllëg yowmal xiyaam. waaye bi ci des mu bëgg a liggéeyal waa dëkk bi. muy waa Sénégal. muy sababu xaybati an allah arada an anaal min jaaha wa an akuna saafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. kon loolu mooy sabab bi nga xamante ni moo tax Sëriñ Tuubaa génn. kon buñ ci déggee rek mën nañ ciy dégg ni borom Tuubaa qaada lahu llaahu al-maxtaara lahu génn gi tax mu génn du njariñam waaye suñu njariñ la ñun kon war nañ cee xamee ni ñun ban gëdd lañu war a am ci suñu diggante ak borom Tuubaa qaada lahu llaahu al-maxtaara lahu suñu bëgg ci moom ak suñu gëm ci moom kon war naa gën a mën a yaatu loolu ñu ci mën a andil ci dem gi nga xam ne dem na ko ci géej. waaw Serigne Saliou ba tey li nga wax dëgg la muy bëgg gi nga xamante ni waroon ko bëgg Serigne Touba mooy xanaa nekk ca la nga xamante ni Serigne Touba nekkoon na ca waaye bañ la nga daan xamante Serigne Touba da ko daan bañ ndax bu dee lépp bu dee àdduna Serigne Touba fàggul nañu ko bu dee yomal xiyaam Serigne Touba fàggul nañu ko mu ba tax na tamit wàllu yi dañ daan wax naan bëgg Serigne Touba de farata la nee na ni julli nekkee farata koor nekk farata natt asaka nekk ko farata noonu la bëgg Serigne Touba nekkee farata waaye rawatina nag borom dër bu ñëw bi muy africain bi ndax bu amee jàmm am liberté Serigne Touba moo nu ko may moo tax borom Daaru Muxti wax ni Serigne Abdou Rahmane Mbacké xubbul xadimi ala suudaani muftaridun is xarra rasuula min riixil mudillina kon ku am jëm sant ko waaye ku am jëm kennal ko kon ñu xam ni borom Tuubaa qaada lahu llaahu al-maxtaara lahu mboolem loo xam ni nit am na ko mboolem koo xam ne yaa ngi noyyi mboolem koo xam ne yaa ngi saxi nopp war nga di sant borom Tuubaa ndax Serigne Modou Kara sax da koy faral di wax naan mboolem adduna buñ doon xëy chaque jour kenn ku ci ne saxal ci làmmañam jërëjëfe borom Tuubaa dana tax adduna gën a neex waaye dana tax li ngay bëgg mu lay bëgg ndax bëgg lu la bëggul dana tax doo ci jot bëgg loo xam ni it bëggu la dana tax doo ci jot waaye bëgg lu la bëgg dana tax jot ji nga mu gën a gaaw kon nañu xam ni borom Tuubaa qaada lahu llaahu al-maxtaara lahu lu ñu am mooma waaye it lépp loo xam ni ñun ñi ngi koy def dañ ko war a jëmale ci ay bëggam ak ay li nga xam ni moom la digle kon Mouhamed dañuy ñëwaat ci borom Tuubaa qaada lahu llaahu al-maxtaara lahu dem gi nga xamee ni dem na ko ci géej gi ndax dafa jékki-jékki rek woo tubaab bi ni ko man damaa bëgg dem ci géej gi wala tubaab bi moo jékki-jékki rek ñëw rek ni ko yow dama laa war a yóbbu lan moo waral lool. waaw macha allah Serigne Saliou li nga laajat am na solo lool waaye Serigne Touba li tax mu génn Sénégal dafa jaayanteeg suñu borom ndax dafa am contrat boo xam ne moom suñu borom dañu ko signé woon ca Daaru Xuddus
waaye boobu Sëriñ Tuubaa mi ngi taalif xasida ala man alayya walastu sadiq lahu kulla aamin hada yaa ma diix waaye ba mu koy wax baag ci bayit bu naan salaatan turini huna wajhahu yaa na lees fiya xal bi jëriix ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muri kiiraay gi nga xamante ni moo doxoon seen diggante ca la ko suñu borom xamalee ni ko kat yow da ngaa bëgg lu gaa yi bëggul mooy ñi nga xamante ni mooy saxaaba ya nga xamante ni ñu bari seeni daraja la ñuy wër wala seeni maqaama Sëriñ Tuubaa nag xool seeni jëf xemmem ko bëgg ko ngir bëgg koo am laaj ko suñu borom ni ko lii li may def ba am ko suñu borom ni ko lii kat wéy na julli mënatu la koo may koor mënatu la koo may nat asar ka mënatu la koo may benn jaamu yàlla mënu la koo may waaye nag danañ ko jaay Sëriñ Tuubaa ni ko ndax xam na ndax sañ noo laaj lu muy jar mu ni ko waaw mu ni ko li muy jar lenn la dinañ la génn dëkk bi nga dëkk booyee la ak say noonu lu ñu xam ci bon lu ñu xam ci lu bon di la ko def suba ngoon waaye Sëriñ Tuubaa daan ni ko man de ruuy gi laa sàkkul ruuy gi laa xamul nu ma koy def ndax dama koo sàkkul waaye jom ji àttan na ko waaw jom ji àttan na ko Sëriñ Tuubaa borom jom la Sëriñ Tuubaa yemut ak ku yàlla bind ci kaw suuf barke borom Tuubaa waaye bi nga waxee daan ni ko jom ji àttan na ko suñu borom daan koy yen boobu ba bis suñu borom jox ko ndigal ngir mu war a génn ngir dem tukki bi waaye du tubaab bi moom moo xool rek daal ni Sëriñ Tuubaa dama ko war a génne déedéet loolu lu mu signé teeg suñu borom la comme ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam signé woon nag yàlla suñu borom loolu la Sëriñ Tuubaa signé waat ak tubaab bi waaw. kon dañ ci xamee ni tubaab bi moo jekk-jekk xool sëriñ bi ni kii kat mbaa kat dañ koo boole ni ko am na ku tudd Ahmadou Bamba mi ngi ci dëkkub sàngam dafa bëgg nu mu boolowee mbaa sax tubaab bi li mu doon bañ dëgg-dëgg mooy ku jaamu yàlla subhanahu wa taala loolu la tubaab bi doon bañ moo tax bi mu gisee sëriñ bi mbooloo mi dar ko ñëpp ñëw mu ni danaa fexe nu ma ko génnee ba mbooloo mi muy sàkku mu bañ koo am ndax li tubaab bi bëggoon dëgg-dëgg mooy mbooleem koo xam ni wolof nga nasaraanu moo tax ni ko Sëriñ Musaa Ka waxee bu dul woon demam gi te kon billaahi wolof yi nasaraanu kon duñ def lu dul émission yi di ñëwaat incha allahu ñu gën a dugg ci dem gi ci géej gi incha allah waaye it di jégluwaat ñëpp wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu